mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. auzu billahi mina seytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa dhurriyataha min as-seytaani rajim rabbi auzu bika min hammasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani wa qalbi saakirayka ma'an hindal mamaati mahal iimaani yallaahu saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi wa kun muhiisan lanaa min sharri si hasadin mahshari famin wa zarrin ayni yallaahu wa zarri zihrin wa zarri xalqi insihim mahjinnihim wa sawaati summi yallaahu wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi li simali yaa rajaa yakuni baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani la nabluwannakum li saabirina ahasiba naasi li kaasibina bokk jullit yi noo ngi leen nuyu te di leen siyaarata di leen ndokkeel di fas yéene desuwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi ki leen koy amal di seen bokk seen xarit Serigne Bakel Lo Xasaayid Ngabou di leen fàttali seen YouTube bi bokk yi ngeen dem abonné wu ci Ngabou Xam-Xam TV di leen fàttali it sunu sponsor bi ñu baaxoo àndal di Noohin Couture Ismaïla Seck Gawla Mbàkke palaasam nekk ci wetu raay bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mbokk yi ba tey ñu ñëw ci sunu bind fukk ak juróom-ñeent ci téereb Meññatum Maxaaliqu Niiraan ba tey mu ne Sëriñ Abdul Xaadir Jilaani yu nee na tasawuf ab tabax la bu ñu tabaxee ci juróom-ñetti keno mu ne juróom-ñetti keno yooyu nag mu ne ba ca njëkk mooy tabuk sunu maam Ibrahima alayhimu salaam ba ca tegu mu ne ngërëmuk Isxaqa alayhimu salaam ba ca tegu mu ne muñuk Ayyuba alayhimu salaam ba ca tegu mu ne néewi wax ba mel ne Sakariya alayhimu salaam ba ca tegu mu ne ñeme toroxtaange ba mel ne Yaxya ñeme tumuranke laa bëgg a wax ñeme tumuranke ba mel ne Yaxya alayhimu salaam sell ba mel ne Muusa alayhimu salaam wala nga ne ñeme tilim ak yére yu ñu solul ba mel ne Muusa alayhimu salaam ba ca tegul mu ne bërib dox ba mel ne Iisa alayhimu salaam ba ca tegul mu ne ñeme ak ñàkk ba mel ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mu ne it del laaj ku xam tey roy kuy topp sunna su yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mu ne kooko moo lay tegtal yoonu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di la moytuloo topp saytaane rajim laxnatullahi alayhi mbokk yi liñ ci mën a jàngate nag bëri lool Cheikh Abdul Xaadir Jilaani sunu sang bu tedd boobu sunu maam ju baax jooju nga xam ne ca dëgg-dëgg sellaange doon boroomu cër bu mag bu rëy ci lislaam moom Cheikh Abdul Xaadir Jilaani tëdd ca Baxdaad di ñaan yàlla na sunu borom dolli ay leeram ca barsaqul muhammadiya doon kenn ci waa tasawuf mu wax nag ci mbirum tasawuf juróom-ñett yi nga xam ne bokk na ci keno yi tasawuf mu doon lu am solo kon nag li nga ci mën a jàngate mooy yow mi nga xam ne nituk tasawuf nga war ngaa tabe ci di joxe aw ñam ba mel ne sunu maam Ibrahima daawul lekk mukk te gisul ku mu bokkal te ko daan jaral sax mu yanu ndab la di wër ngir ku mu bokkal ñam wi nga xam ne moom la yor waaye musa nangu di lekk aw ñam mel na moom dong wertewu ñam nag dama koo jëlale te bokk na ca boo demee ca tomb ya nga xam ne sëñ bi mag bee ko defoon doon wax naan yi ëpp def bokk na ca muy wette aw ñam te gis ku ko yittewoo kon nga xam ne sunu maam Ibrahima moom musta wettewu ñam waaye saa yu toggee dana wër ba gis ku mën a bokkal ñamam bokkoog moom yonent yàlla Isaaq ku ne gis na ni mu meloon ci sunu maam Ibrahima ci taxawu goo xam ne taxawu woon na ko doon ko bàyyi xel ndax sunu maam Ibrahima dafa defoon séparation mooy Isaaq ak Ismaahil
kii dafa nekkoon ci fi ñuy wax ci côté Baduriya côté Babil, kii nekk Makka ca Hijaas ñu sore lool. waaye moom Isxaaq mi doonoon ko topp waajuram sunu maam Ibrahima alayhi salaam ba moom Isxaaq mi moo jur Yanqoob moomu moo meññ waa bàññ Israil. nga gis ne ñaan gu mag goo xam ne sunu maam Ibrahima ñaanaloon na ko moom Isxaaq alayhimu salaam ci lan topp goo xam ne toppoon na ko ko moom. mu ne muñuk Ayoba ku ne xam ne ne Ayoba muñ nga nekk ci moom sax yi dañ koo jàppoo woon mën naa ne lekk ko ba sax yi sax bu ñuy lekk dañ koy déplacer nga xam ne maanaam sax yi ñoo ko daan watee di ko tuxal nga xam ne sax na ci musibaam moomu ñi ne lu mat juróom-ñaari at ñi ne lu mat fukki at ak juróom-ñett moom Ayub alayhimu salaam. waaye teewul nag fu mu tollee di sant yàlla rek te xam ne day yàlla sunu borom moo ko teg na tom boobu. xam naa buñ ci bëggee dugg sax dana doon lu yaatu ndax loolu rek daa doy sëkk histoire ca na saytaane profité ba dem laaj ndigal sunu borom jox ko ndigal na ko waaye jox naa la ndigal ba mu des nga laal làmmiñ wi ak xol bi loolu moom joxuma la ca ndigal nga xam ne mujj gi xol bi ak làmmiñ wi rek ñoo des di sëkkar di tudd yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ba keroog yàlla sunu borom delloo ko mboolem loo xam ne ñàkkoon na ko yëkkati dara jaam boole ko ci ñaar fukki yeneen ak juróom yi nga xam ne boo demee ci alxuraan fekk ko fa moom Ayuba nga xam ne loolu bokk na ci li ko sunu boroom gën a yëkkati la aw turam mu muñ ko rafet ba sunu boroom teggil ko loola nga xam ne gaaroon na ko muy musiba moomu ji tawat jooju noonu. waaye ni wax ba mel ne Sakariya yonent yàlla Sakariya lu dul di sabbal yàlla sunu boroom ak di tudd yàlla sunu boroom lu dul loolu du nangoo wax ak kenn lu dul farata moom daal buy wax day wax farata rek yem ca képp. waaw bu ko nit romboon ni ma la mën a misaal nit bu ko romboon na ko asalaamaaleykum bu ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi. bu ko nit di koloon ni ma la mën a misaal comme li xew ci jamono ji ana waa kër ga du la tontu ndaxte laaj waa këru jàmbur moom du tax nga am ci benn kii. waaye daal saa yoo waxee loo xam ne lu jëm ci suñu borom la wala loo xam ne farata la te àqi tontu am ca dana la tontu waaye boo dikkee wax loo xam ne nag àqi tontu am ci moom danaan cell jàpp njàmburam di continuer di sàbbal yàlla sunu borom di continuer di tagg yàlla sunu borom. loolu nag Seydina Omar royoon na ko ci moom ba da daan jël aw xeer di ko log daan jàpp aw làmmiñam di ko xëcc naan ko yow mii day maa ngi ragal nga rotal ma ca rotuwaay kon nga xam ne kon loolu am na solo lool ci mata bàyyi xel ci yenn yu bëree bëri yoo xam ne nag rawatina ci jamono jii ñu toll nit ñi ñu ngi koy def dugg li sa yoon nekkut njortu nit ci loo xam ne dara nekku ca nga njortu ko rek tàmbali yàq derum nit di sosal ab jullit yooyu yëpp ay jikko yu ñaaw la yoo xam ne ab jullit da ko war a daw da ko war a moytu ab jullit daal dafa war a maanu. waaw ndax alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci li rafetalu jullit mooy lu sa yoon nekkut nga maanu ci loolu sax hadiis la kon ñu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci moom mii nag dafa sàlloo woon loola kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la rawatina ci jamono ji ñu toll waaye bokk na ci mu ne ñeme tumuranke ba mel ne Yaxya day ku ne xam ne ne jaamu yàlla rek moo ko yitteeloon moo doonoon yitteem waaye day li nit di sonne ngir dund wala ngir dundalu yaram wala ngir tëdd di nelaw ba wala di lekk ba wala yu demee noonu yooyu yëpp moom da koo dawaloon boppam doon ko moytu bu baax a baax moom daal fu mu toll mi ngi farewoo rek nekk ci jaamu yàlla sunu borom nekk ci yi nga xam ne daal day yëkkatee darajaam ci digganteem ak boromam waaye moom it ba tey lépp loo xam ne lu jege safaan la da koy sori da koy daw waaye yoonam du ci nekk lu dul rek daanaka sax fi ko keroog suba gi fekk mën naa ne fa la ko keroog ngoon ngay fekk te lépp rek ci jaamu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek ci lay nekk ak nag di jóg di woote ci yoon sunu borom subhaanahu wa taala loolu rek ci la nekkoon ba ni yàlla sunu borom ñëwee akub dogalam. ba tey mu ne maanaam sell doon nit ku sell loolu nag yonent yàlla Musaa ku ne xam ne dafa selloon waaye sellaangeem googu nag ni nga koy gën a xamee mooy musta nangoo lekk loo xam ne liggéeyu ko
musta nangoo lekk alali jàmbur, musta nangoo lekk lenn loo xam ne du moom moo ko ñaqal boppam ba am ko, wala boog bala ko lekk dana xam ne kii ko jox ñam wi nii de ñam wi lew na ko doom dara du ko ci topp. te bu masaana lekk loo xam ne am lënt nga ca da koy looju ba mu génnaat moom yonent yàlla Muusa ci ak sellaangeem. loolu nag ku ne xam na ne ba tey it sahaaba bi roy na ko ci loolu muy Aboubacar daana lekk ak ñam lekk wëlënt mu daal di koy looju ba mu génnaat ne yàlla sunu borom li ci jot a jaxasoo ak samay butit yàlla na ma ko jéggal. allahu akbar. nga xam ne mboolem jëf yu baax yi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci yonent yëpp boo gestoo kenn ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis ku sàmmoo te jëf yooyu noonu ñu mel ne ak tab ni boo xoolee yonent yàlla déggat boo xoolee Seydina Ousmane day daal di jël tabak sunna Ibrahima xam ne boo ko toppee noonu juróom-ñett ñi ñëpp kenn ku ci nekk am na benn saxaabiya bu bokk ci waa aljana muy fukki saxaaba yooyu nga xam ne moom la alayhi salaatu wasalaam wax na ñoom niti àjjana lañ te ñoo ngi dund te ñëpp mu xibaaroon leen ko koo ci jël rek ci yonent yi da ngay gis mu méngoog benn saxaaba ci jikko yooyu noonu. allahu akbar. nga gis na kon moom demoon na ba ci loolu nga xam ne jóge na Misra jëmoon foofu ñuy wax Ordon mooy jamono bii fii nga xam ne fi la Quds nekk xam ne mooy Palestine gii nga xam ne tey di réew moo xam ne ña fa dëkk di ay jullit ñu ngi daj lu metti jëmoon foofu waaye ana lan la doon dunde ci garab yi la daan jël di yëy moom yonent yàlla Muusa doonoon ku sell koo xam ne ak sellaangeem foo ko takk weesu na ko. moo tax yàlla suñu boroom bëri na lu mu ko nettali ci alxuraan ba alayhi salaatu wasalaam wax ne daan na ko yow Muusa alayhi salaatu wasalaam xaw tuuti rek nga jeexal téere bi xaw tuuti nga jeexal téere bi. nga gis kon yonent yàlla Muusa ay histoire am ni mu ñëw ci alxuraan ni mu toll kon rek loolu day wane ak màggam ak teddaangeem te loolu lu mat a bàyyi xel la. beneen ba ca tegi mu ne alayhi salaatu wasalaam waaw yonent yàlla Iisaa laa bëgg wax ci ab doxam. yonent yàlla Iisaa alayhimu salaam dafa doonoon ku sell moo doonoon soufisme bi gën a mag ci soufisme yi yonent yàlla Iisaa la koo xam ne maanaam soxla wutoon daara moom moomu lay ci wéetoo gu mu wéetoo ak ci bari tukki jóge na fii nga xam ne mooy Rome dem ba Jérusalem doon tukki yu bëree bëri yoo xam ne def na ko ci 33 ans yi nga xam ne moom la ko sunu borom def mu dund ko ci kaw suuf ba ni ko sunu borom yéegee te mu war a dellusiwaat. moom yonente yàlla Iisaa moomu ci mbaaxam ga ci tabeem ga ak ci ñàkk mën a muñ di gis nit di defub safaan wala di wax lu mu warta wax wala di dugg ci lu mu warta nekk wala sax mu dugg ci di njaay lu xeetoog marchandise yoo xam ne dañ koy tere nga xam ne ko ci tar la woon daaw ci may kenn dara ku ko daan def rek da nga koy daal di gis mu réagir ci lu gaaw a moom yonent yàlla Iisaa tukkeem yu bëri yoo xam ne doon na ko tukkeem yu bëri yooyu nag boo xoolee ba tey ci saxaaba yi da nga koy daal di gis ku mel ne Seydina Omar ba tey jóge woon na Madina dem ba Saam te tukkeem yooyu noona am na ci ñennat ku mel ne Xaalid ibnu Walid ku ko gis ci tukkeem yu bëri yooyu ci tool yi xare yooyu nga xam ne takkoon na ko da ngay daal di gis yu mel noonu yëpp day daal di taxawaat nekkaat ci saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye moom Seydina Iisaa alayhimu salaam kenn ku ne li ma xam ne moom la daan yor daan ko dimbandikoo mooy wenn xeer woo xam ne daana ko njeganaayoo ak benn dokk bu mu daan yor di ko doxoon buy dox di ko yor ak lan benn jar. waaye benn bis la taxaw nii gis benn waay di nelaw njegeenoo loxoom mu gis na ne ko kon ndekete loxo bi mën naa cee njeganu te dootuma doyati xeer mu jël xeer wa sànni continuer di njegenoo ndaxte mbirum àdduna ñett yoo doon ko ci toppoon mu sànni xeer wa di njegenoo loxoom. muy doxaat di dox ba jëmmi jamono mu gis koo xam ne dafa dugg ci dex gi naan ba màndi sangu daal di jël loxoom di ko peñee karawam mu sànni peñe ba ne kon ndekete sama baaraam yi mën naa ci peñe woo kon jëratul ma yor kii sànni ko dese benn dokk bi nga xam ne moom la daan dimbandikoo kon mu doon ay mbir yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. bu dee alayhi salaatu wasalaam nag moom léeg-léeg sax këram dañ daan diñe añ du fa am reer du fa am
ñu lijjanti tuuti tàndarma di ko dunde te léeg-léeg tàndarma ja jeex nga xam ne moom dox na ba bis sax jabalu Uhud di ko wax naan ko yow alayhi salaatu wasalaam sa ñàkk gu métti gii nga dëkke tee nga maa soppi wurus bu boobaa nga ëppale alal ci waa Màkka waaye alayhi salaatu wasalaam xam na ne sunu boroom dafa peese àdduna ak laafum yoo ma war ko ca sunu boroom moo tax àdduna bu fekkoon ne laafum yoo woowu noonu àdduna wat na ko kon ab yéefar du ci masas guux kon àdduna jarut ab jullit di ci rey boppam bam nar koo yàqal ëllëgam kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji moom alayhi salaatu wasalaam moom sax dem na ba bi mu génnee àdduna am na mbubbam moo xam ne dañ koo tay la woon ci ab benn bi yahuud waaw am mbubbam moo xam ne daf koo tay la woon loolu ko dem ci asiratu nabawiyya sarif da nga ko fa fekk wala nga dem ci téere bi ñuy wax barsan da nga ko fekk lu bari waaye it mu ne la sooy laaj del laaj ko xam na kon yow mi laaj ay sart la ci laaj nga laaj ko xam ni ñu ko alxuraan digale waaw booy laajal ko xam yéen ñi xamul dem leen laaj ñi xam ñu xamal leen kon du jaadu ci benn jullit muy laaj di xool koo xam ne xamut mu waññat bi ko di ko laaj rawatina lu jëm ci mbirum diineem koo xam ne boo yoroon sa xaalis doo ko ci wóolu kon bu ko wóolu ci sa diine loolu dafay mat a bàyyi xel te doon lu mat a bàyyi xel kon mu ne la nag waaye képp koo xam ne jug nga ngir roy mu ne na nga roy koy roy sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam kon loolu mat a bàyyi xel bu baax a baax ndax kooku kan moo lay tegtal yoonu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam te it di la moytuloo topp saytaane xam naa ne gudd na ba noppi te buñ ko toppee dana gën a gudd waaye lu ci jub ñu sant ko yàlla sunu borom lu ci dëng ngeen jégganu ko te xam ne waxtaan yi moo toll noonu yonent yi ñoo toll noonu seeni toll waaye moo toll noonu waaye ñoo ngi jéggu lu baax ci guddal gi di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafwa di wax ne mbokk yi ngeen dem abonné wu ci Ngaabu Xam-Xam TV ndax loolu bokk na ci lii gën a dimbale scène bi ba mu gën a yaatu gën a tasaaroo ba nit ñi gën a mën a jëriñu ci la fay jaar seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu